Hola, hola. Hola. Salam alaikum samay xarit. Hoy te voy a enseñar cómo cocinar ceebu jën con mi amiga Mariana. Y también vamos a aprender los nombres de los ingredientes en español. Boo paree dañ leen koy jàngal nu ñuy waxee lujum ci español. Vamos ahí la onda. ¡Comenzamos! ¿Así? Bueno, ahora sí. Contanos, Musa, ¿qué lleva el chebuyen? El ceebu jën lleva arroz, pescado, repollo, papa, batata, berenjena, tomate, cebolla, ajo, morrón, mandioca, aceite, vinagre, tamarindo, sal y pimienta negra. Buenísimo. ¿Y cuánto lleva de cada ingrediente? Bueno, llevas una cebolla y una papa, Mm, dos zanahorias, ujú. tres tomates y dos dientes de ajo. Ah, 200. Ok, perfecto. Vamos a ver qué más. Ah, también lleva un morrón, ¿no? No, va a llevar morón, pero dos morones. Ah, sí. Ok, Uno verde y perfecto. un morón rojo. Ok, buenísimo. Y también lleva berenjena. Perfecto. Y esto, ¿no? Sí, pero tiene que cortarlo, es repollo. Perfecto, entonces lleva medio repollo. Perfecto. Ah, y también lleva arroz, ¿no? Wow. Mm, Pero ¿cómo se dice? ¿Arroz o arroces? es mejor decir un paquete de arroz, Ujú. porque un arroz es solo así Es un arroz. Wow. y es difícil contar cada grano de arroz. Por eso es mejor decir... Cada grano de arroz. Claro, cada grano de arroz. Ah. Por eso es mejor decir un paquete de arroz. Eh, Es igual que decís la sal, claro. la pimienta y el aceite. Claro, igual que con la sal, la pimienta y el aceite. Perfecto. ¿Y cuánto lleva de cada uno de estos? Puede llevar mucha sal, Mm, mucha pimienta y mucho aceite. buenísimo. Ay, nos falta lo más importante. No me digas. Ay, no compramos. ¿Y el pescado? Todavía no tenemos ceebu jën. Nos olvidamos lo más importante. Vamos a comprar de nuevo. Ok, vamos a la pescadería. ci vidéo bi nag ñu ngi jàng baat yi nga xamante ne ñoo jëm ci wàllu lekk maanaam aliment ak li nga xamante ne mooy li ñuy naan singulier ak pluriel loolu mu ngi firnde maanaam naka la ñuy waxe baat bi nga xamante ne mooy bu ñuy wax ci lu jëm ci benn yëf wala bu ñuy wax ci loo xamante ne ëpp na benn yëf maanaam ay jëf yu bari dinañu commencer nag xaajale li nga xamante ne mooy baat yi ñu xaajale ko ci ñaari pàcc muy benn pàcc bi mooy baat yi nga xamante ne mën nañ koo compter wala mën nañ koo lim ñu koy tudde baat yu comptable ak baat yi nga xamante ne mënuñ koo lim wala mënuñ koo xaaj ñu koy tudde baat yu incontable baat yi nga xamante ne dañoo comptable maanaam mën nañ leen a lim mooy baat yi nga xamante ne mën nañ leen a lim ak ci benn unité maanaam benn par benn mën nañ ko xaaj benn par benn lim ko benn par benn baat yi ñuy tuddee baatu incontable nag mënuñ koo lim benn par benn maanaam mënuñ koo xaaj benn par benn
la berenjena, la cebolla, la papa, el repollo, el tomate, el ajo, el morrón, la zanahoria, baat yi yépp nag ñu ngi leen di wax baat yoo xam ne dañoo nekk ci singulier maanaam ci limu benn ñu koy wax ci espagnol singular ñu koy wax ci espagnol singular. una cebolla, un tomate, una zanahoria, un morrón. bu ñu bëggee wane ne li ñu am ëpp na benn yëf dañuy daldi utiliser wala ñu daldi jëfandikoo lu ñuy wax pluriel nag ci espagnol ñu ngi koy wax plural. ci li ëpp faral nañu di dolli ab s maanaam se ci baat yi nga xamante ne ñu ngi jeexe ab vocal wala ab voyelle te nag aussi di dolli es maanaam s ci baat yi nga xamante ne dañoo jeexe ab consonne ñu koy wax ci espagnol consonante. La berenjena, las berenjenas, el morrón, los morrones, el limón, los limones, el alcaucil, los alcauciles, la zanahoria, las zanahorias, la sal, la pimienta negra, el arroz, el aceite, el maní, el agua, yëf yi ñu am fii nag mënuñ leen a lim moo tax ñu leen di tudde jëf yoo xamante ñu ngi nekk ci singulier maanaam singular ci espagnol. pero podemos decir un paquete de arroz, poca sal, mucha sal, una cucharada de pimienta,
1 kilo de maní, una botella de agua. Bueno, amigas y amigos, síganos en nuestras redes sociales para seguir aprendiendo español y cocinar este chebuyen. yéen samay mbokki sénégalais ak samay mbokki africano abonné leen ci canal bi te ngeen jàng espagnol. Ciao ciao. Y no se olviden, migrar no es delito, migrar es un derecho humano. tukki du njaaxum tukki sañ-sañ la. Ciao ciao. Chao, vamos por el pescado. boo nekkee ci àddina waaw dangay laaj ngir bëgg a xam boo nekkee ci àddina yee dangay gëstu bëgg a xam boo nekkee ay ci àddina